waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. kay sarax daa am leen looy sànni kàddu sarax kay sarax la sarax kay amul kàddu yoo ci sànni gars yi ne leen xale bu loxoom setee day mën a bokk ak magam ndab te moom loxoom set na moo tax mu neex a àndal waaw li ma neex si moom mooy dëgërul bopp quoi bokkul ak Ibou Gueye moom dëgërul bopp Ibou Gueye mel mi bokkul ak moom mais tey Zarko ngeen bokk benn milieu mun naa ne benn milieu la ndax day dund loo xamante ni dafa di promoteur te ku ne xam na ni promoteur yombul di jël ay millions di ko def ci ay li nga xamante ni moo di ay làmbam mën nañoo xaar bés ñëw Zarko di bëre ji li tëggal ko combat mu nekk 100% Grand Yoff. loolu yàggatul dara bientôt loolu day am loolu day am léegi incha allah te di ci mooy li ñuy wax rek di waxaat comme li Abdou wax sànq. surtout les sponsors yi nga xamante ne xam bëgg nañ am visibilité nañ ñëw jege ko parce que Grand Yoff moom boo fi duggee di wax làmb te waxoo jëli production moom jarul sax ngay sonn parce que Grand Yoff moom jeunesse bi ñëpp jëli production rek moo leen mën a génnee. kon ñoom ñëpp xam nga dañ leen woowaat ñu ñëw taxawu ko xam nga jàppale ko ba fi mu bëgg egg ci làmb pourquoi pas suba tey moom mënul am structure bu raw Alburax wala am structure bu raw bu Gaston moom ci foofu la teg bëtam xam nga pour liggéey pour dem ci kanam pour Grand Yoff ak Pikine bi mu dëkk bi mu juddoo di moins kon tey mën nañu xaar benn écho Zarko ak Djily production ñoom ñaar ñoo ànd même bokk tëgg li nga xamante ne moo di combat. non moom daf may tëgg moom bu ma génnee sama contrat yi moom moo may tëgg. soo génnee sa contrat yii nga nekk nii. sama yeneen prochain combat yi moom moo koy tëgg. Djily mii moo lay tëggal combat. neexee yàlla moo koy tëgg incha allah. Zarko loolu boo ko defee waa Grand Yoff dinañ bëgg. te dañuy bëgg sax ñun lépp lu ñu am Grand Yoff moo nu ko gënal. dëgg la Doudou bul fàtte yow man li may wax ni dafa mën naqari sax Europe laa bàyyi. man Grand Yoff bu la gënalee Europe. Grand Yoff moo ma gënal Europe bi ma nekkoon. moo tax ma bàyyi ko ñëw toog fii di galère ak ñoom di ko ñaaxante ak ñoom. di gagné ay millions di ko séddoo ak ñoom. mais Zarko verre yi mi ngi ñëw. non bàyyi loo ko verre yi. mais verre yee ngi ñëw mënta ñàkk. loolu garaaw dafa am ñu ne woon jël nañu sa verre non yow gis nga àddina li si gën a jafe mooy góor da ngay góore ba pare dëgër. góor da ngay góore ba pare dëgër. dëgër këcc non teel a yeewu. te loo teel a yeewu bul fàtte julli ñaari raax fajar ak am solo koo koy ubbeeku bi loo yóotu jot ko. mais Zarko mu mel ni verre yi nga xamante ne Fils de Balla da koo nangu sew nag. bàyyil waxu fii dëkk kii looy wax nii yow. bu mais moom moo tee verre yi nii. saa bu wax tur yooyu. wala verre yooyu du yooyu. du yooyu xalaat non du yooyu loolu yow verre téeméer yooyu. du yooyu. xaaral la verre yi. verre moo nekk nii. wan ñu verre yi. verre moo nekk nii. moom ensemble bii moom yi mu téye ak yii du benn. non lii ay carrera la. Fils de Balla nga ne verre téeméer la téye. yaa ko wax téeméer lii ay gis nga moom ensemble bii ma sol nii yëpp Cheikh Modou Kara moo ma ko may. lii yëpp ma sol nii Cheikh Modou Kara moo ma ko may. verre yi moo nekk nii ay carrera yu cher la. xoolal leen verre yu baax ak yi. xoolal verre yi non bokkul ci Fils de Balla yi mu wane ak verre yi. c'est-à-dire xamoon naa kon daal verre yi foofu la wat ndax am na ku ko filmé ne carrément verre yaa ngi. non am na benn gaañ bu ko. mais ñooñu gis nga mi ngi nii waa ji ko for mi ngi nii. ci biir suuf si la ko foree. si biir suuf bi la foree verre yi nga ne. moo nekk kon mbokk yi CD baa ngi nii. bataay la. kon lii bataay psychologique la. ñee maanaam li leen metti mooy ñun dañ leen atteindre maanaam suñu objectif ci ñoom man Zarko dama ko réussir xam nga ñoom ñi ngi jàpp ni ñoom bu fekkoonte ni làmb la ñoom gagné nañu fekk ñi ngi nax seen bopp ñun ñoom man boog man maa leen dugal foofu noonu
game boobu noonu man maa fa bëggoon ñu dugg fa. affaire bi xewee amoo loo si regret. non je regrette rien. garaawul yow signature bii nii su ma demaatee tamit même chose laa koy defaat. bu bëggaatee mu dóoraat ma. barki Serigne Saliou barki Serigne Saliou dinaa ko laal dinaa ko tëj dënn. yow da nga dof bu bëggee dóoraat na dóoraat coow li jël mais man fi ma koy dóoree mooy damay xaar ba arbitre siffle man je suis fair play man je suis un sportif je suis un professionnel man doo ma dóor nii ma lay fayu man bi ma dalee signature grillé woon teg naag ay mbër waxante nañ lu ne mais mosuma yëkkati sama loxo dóor kenn mosuma ko def parce que man dama am patience yàqamtiwu ma xeex ndax xeex dama koo bëgg xeex dafa nekk loo xam dafa may dundal dafa egg sama xol man su may xeex dama koy jox fulla ak fayda ndax lu ma bëgg laay dem defi ñëw nga taxaw suul tànk yi. yow bàyyi li may laaj waaye yow doo ma laaj. Sadio nee na doo xeex. nee na yow doo xeex. Sadio moo wax loolu. Sadio nee na doo xeex doo xeex musul dóor nit mu daanu. musul xeex bu sax. waaw Sadio moo ko wax. hey Zarko mer na. Zarko màttu na. Zarko mer na. alam daal lan la. ay la 22. góor gu dëgër. daa ma jaaxal yow. alam daal na wax rek. nga ne góor gu dëgër. man fi mu ne wax waruma. yow wax waru la. déedéet man jëf la gars yi di xaar ci man. man amul lu ma war a wax amatuma ko. ndax la ma doon ut la ma tax ma jóge Europe. moom laa téye. moom nga téye. waaw dara du ma ko yàqal. meilleur lutteur 2024. non yooyu yëpp bëggatuma ko. bëggatoo loolu. waaw yooyu yëpp naaj. sa digganteeg combat bi ma doon wër sama digganteeg Balla Gaye sax bëggatuma ko. combat bi ma doon wër. moom laa jàpp. mais Zarko mu mel ni Sadio daal di ko daan 2012. da ngay ñibbi de. da ngay wax 2012. Zarko wax si 2012. Zarko maa loolu dafa bëri waale. non wax na si biir wax na ko si wax. Zarko dafa am ay vidéo yoo xamante ne mi ngi viral da nga toogoon ba nga jëlee avance su Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux nga def benn interview yaa ngi ko doon leeral biir 2STV Zarko dafa mel ni yàgg Sa Thiès da nga ko doon wàcc lu bari wala da nga ko dencoon ba pare door a mën a bëre ak moom. boo seetloo boo xoolee les archives bi may nekk Espagne boo xoolee émission yi ma doon def ak ñoom Alain boo seetee émission yi ma doon def ak ñoom Alain chaque jour dama leen naan man su ma leeree ni dinaa ñëw Sénégal bëre ba bàyyi bëre te du ma bëre waat ak Sa Thiès damay bàyyi xam nga yéen a ngi siy soog a jot mais lii mooy combat bi ma jëlee Europe man pour te dire combat bi mooy combat bi ma jëlee Europe parce que làmb yi ma am yëpp yi ma gañe ak yi ñu ma gañe yëpp benn intéressé wu ma ci bii moom ma ci gën a neex. mais Zarko bi ngay wax ci yan argument nga toog lan la. waaw mais dama xam ni dama defoon erreur parce que xam naa ni suñu premier combat xam naa ni kii maa ko mën xam naa ni kii maa ko dàq lu ñuy def te maa ko gën a ñeme mais lan moo ma manqué parce que nekkuloon loo xamante ni sport bu ma valoriser la nekkuloon sport bu ma gën a bëgg booy conseiller yaa ngi noonu nekkuloon sport boo xamante ni parce que période boobu maa ngi doon douter damay bëri wala damay football comprendre nga période boobu maa ngi doon douter quoi aw ma woon benn objectif fixé wu ma woon fenn parce que période boobu maa ngi doon football championnat Sénégal maa ngi woon contrat yëgoo waroon dem football yëgoo comprendre nga maa ngi doon douter nag ci loolu quoi loolu moo taxoon xam nga ma ni combat boobu noonu maanaam man dama ci duggoon nii rek parce que bëggoon naa ko bëri mais xamoon naa ne en âme et conscience kii maa ko mën. jërëjëf Zarko ñu bàyyi Abda mu tëj rek am na solo. Zarko ñu ngi lay féliciter encore une fois Abda ñaari kaddu rek parce que fi mu ne nii waxtu du bari